asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal wax di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarin di ko sàkku ci yéen mbokk yi gis ni démb ñu ngi woon ak yéen di woy ak yéen ci waxtaanu gént garab nag ay mbiram dafa yaatu lool moo tax waxtaanam mën naa gudd te donte duñ mën a indi lépp sax waaye dañ la ci may ay junj yoo xam a bare rek yoo xam ne dana la mën a dimbali ci boo géntee nga mën ci am ak dégg-dégg kon yooyu bokk na ci masalan bu fekkoon ne da ngay listixaar lu mel ne sëy wala ko bëgg àndal di liggéey nga gént garab gu ami ay dégg maanaam garab gu am ay ñawka loolu ñaare dana tekki ku bari aw ay maanaam ku bari histoire bu dee ab sayit nga gént ko moom bàyyi boo nga bàyyi moo gën bu dee koo bëgg àndal liggéey ba tey loolu it bàyyi boo nga tey ci bu fekkoon ne garab gu weex la masalan ni ki garabu niama ngay di sakaar lu mel na sëy dañ lay xamal ne ku am wërsëg la waaye nag ku naqare deret la ndax xam nga ne tabia natiiru garabu niama dafa weex bokk na ci garab yi gën a weex moo tax ñaara wextaan woowu lañ lay misaal te wextaan nag day faral di am ci jigéen day faral di am ci góor te ñaare naqare deret moom baaxul ci kenn rawatina nag ci jigéen ndax jigéen ju naqare deret du jur wàllu yu jigéen ju naqare deret du ko jur mukk jigéen joo xam ne day wuññi ay yaramam nag wala xeeti fecc yu mel noonu moom it du jur wàllu du mën a jur wàllu moo tax yu bare man nay bàyyi xel ak di ko moytu góor nag moom naqari deret góor baaxul waaye nag moo tane moom te ne ko mën a jur wàllu kon nag del xalam bu dee da ngay listixaar lu mel ni koo xam ne dafa feebar maanaam ku tawat tëdd nga gént garab gu ràgg mooy garab goo xam ne dafay waaje dee daal ràgg ba ci yàgg sëqaat mel ni li dundaat loolu dañ lay tegtale kii feebaram bi dana wér dana ciy jóg incha allah bu dee garab goo xam ne maanaam bu dee garab goo xam ne nag ay maxa ca nekk nga gént gis mu am ay max yu koy lekk bu fekkoon ne da ngay listixaar nag koo xam ne dafa tawat gént lu mel noonu loolu xamal ne pour mu jugaat ci tawat ci dana jafe lool waaw ndax max moom ñaare lu mu yàq defaraat ko du yomb bu fekkee da nga gént gis ca garab gaay lu mel ne ay pas-pas loolu liggéey buñ ko def la loolu day tegtale ki tawatu ñu ji tëdd liggéey la bu fekkee da nga gént gis ci garab ga ndawal moom it ba tey ay def la loolu ñaare dana koy teg ku gént gis garab gu daanu ñaare day tegtale kilifa gu fi bàyyi ko ñaare yu mel noonu boo ko géntee rek bala yàgg mën ngaa dégg ab tàgge wala bokk ku ñàkk wala bokk koo xam ne day folliku wala koo xam ne fam nekkoon dañ ko fay jëlee ay folliku bu fekkee da ngaa gént nga gis garab goo xam ne nit da koy gor ngir mu daanu ba tey loolu ku ñuy fexeel la dana tekki koo xam ne ku ñuy fexeel la waaw bu fekkoon ne nag yow yaay am aajo di ko laaj wala yaa am aajo di ci ñaan ngir yàlla fajal la ko nga gént di gor garab bam daanu loolu ñaare dana tekki màndargam ijaaba bu fekkoon ne nit ko doon fexeel la yow moo xam fexem baatin la moo xam fexem zahir la nga gént di gor garab bam daanu it loolu ñaare dana tekki koy jekku kon junju doy na boroom xel bu fekkee nag koo xam ne day liggéey tur yàlla man ngay gis ay garab ci tàmbali bi wala
tur buñ lay soo jox rawatina mel noonu ngay gént gis ay garab yu ñuy jëmbat muy jebbi wala ngay gént gis tool bu naat wala ngay gént gis garab yoo xam ne nekkul ci àddina maanaam ci yeneen alam la nekk yeneen pays yi la nekk moo xam ci kaw asamaan si wala diiwaan wala xeet yu mel noonu ngay dégg day wuuteeg nag ñaare garab yi ngay dégg fii ni ki garab bi àjjana boo génte ñu la koy misaal ñaare ay garabam day wuute nag ak garab yi nekk ci àddina maanaam garab ñaar la yi nekk ci géej gi ak yi nekk ci jéeri ji mooy suuf si géej gi mooy ndox mi ay ñaari xeeti garab yooyu moo nekk ci àddina waaye nag bu fekkee da ngay liggéey lu mel ne tur yàlla léeg-léeg mën nañu defal ay kashf yoo xam ne ci yeneen alam ngay gis yeneen garab yu wuute lool ci melo wuute ci jëmm wuute ci cafka ak garab yi nga xam te loolu xeetu kashf la kuy liggéey tur yàlla wala kuy jëm ci borom bi subhanahu wa taala léegi yu mel noonu ñu la koy wuññil nga koy gis kon nag del nëbbatu del nëbb sa bopp kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey jii ci gént garab jeexul nag ndax moom comme ni ma la ko wax ay tegtalam du jeex ndax dafa yaatu lool ci gént waaye junj yi ñu la jot a jox mën na la ci dimbale nga am ci ak dégg ci yeneen yi nga xam ne wax ñu la ko ñu lay fàttali nag ngay wëy di abonné ci chaîne bi ak vidéo yi nga koy tasaare ndax bokk na ci liy dundal chaîne bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.